bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin kon dellu siwaat nanu sunu jotaay bii di xam sa diine ci saw làkk. Tey mooy sunu bindu ñaar fukkeel ak yat. digoon nanu leen ne bu nu dellusee danañu ñëw ci waxtu yi julli yi. bu ñu nee waxtu yi julli yi nag jubluñu naan tisbaar 14h nangam laak yooya déedéet, waaye julli dafa am fu waxtoom tàmbalee ak fu waxtoom yem. ca biir waxtoom woowee moom la yàlla santaane ne kuy julli na nga ko ca joox. saa yoo xamee ne waxtu yu ñëw na ba dem te julli woo ca te amoo ngant lu tax ñuy wax loola bàkkaar bu rëy la nga ne ci sa intérêt bopp rek nga nekkoon. loola bàkkaar bu rëy la ni ko sëñ Tuubaa leerale ci téereem boobu yi di al jawharu nafis ne ki nga xam ne daa sàggan ba waxtu wa jàll day muy doo ko julli kooku am na bàkkaar bu rëy ki dul julli moom waxaale wuñ ko. waaw ki yéex a julli rek am na bàkkaar bu rëy yàlla na ci yàlla musal te yàlla jéggal nu te jéggal leen. alxuraan it daa wax ci wàllu woowa daan ne julli day dañ koo sàkkal waxtu du heure bu la neexee ngay jóg julli. boo ko am na ci ñooñ julli fajar ak ku leen rey daanaka la ñemale ni ko wolof di waxee. te moo ne day daa gis ñoo xam ne mën nañoo yeew takk seeni daal entraînement daw ba ñaq ñëw def seeni mouvement doo ko sangu doo ko julli muy nag lu kenn xamut lu mu doon moom. waaw lu nga xam ne loolu sa mbiru seytaane dëgg mooy jóg kàbbar ñaari rakka rek daanaka yow gis nga takk nga say daal yeewu mën ngaa daw def footing daw dikkaat waaye julli moom doo ko man nga gis kër goo xam ne day mel ni ay armeel ci waxtu julli. nee ñu loola kër la goo xam ne kërug gaaf la. waaw kërug gaaf mooy kër goo xam ne fajar bu jotee ñëpp dañ naan mbëkkëmm di nelaw mel ni ay armeel. waaw kon boroom kër gi na xam ne loola des na ko laaj des na ko lam ca man war naa def lam ca man war naa góorgóorlu ba yeewu bu 5h30 jotee bu dee waxtu yi ñu koy julli comme suñu waxtu yi ñu toll ni nga xam ne ay 5h30 5h29 diggante yooyu la nga yeewu jàpp fëgg ñëpp ñu jóg ñu dul ñi am ngànt ñu jóg nga jiite leen ñu julli wala bu dee da ngay dem jàkka ja nga jóg yee leen ñu julli. loolu moom sa responsabilité la yaa ko war a gàddu. waaye wax dëgg yàlla nelaw ba jant bi fenk am na koo xam ne mën naa am at mépp bu dee julli na ca fajar benn yoon wala ñaari yoon te mën naa am sax da doon tukki dong yeewu xam ne mënta ñàkk julli xëy na. waaw te kenn ku nekk ci noonu comme ci mën a doon nag sunu mbiri àdduna moom jaraluñu lépp moom fi ne kuñ ne da ngaa war a déposer passeport heure nangam ngay ñëw doo ko tardé mukk. kuñ ne da ngaa war a déposer visa heure nangam kuñ ne dañ laa war a jël liggéey damay wuti liggéey da ngay teel a yeewu buñ ne loon 7h nga war a ñëw booba tëndikoo yow moom ay 4h ngay tàmbale génn si kër ngir rek bañ ko la raw. waaye bu dee julli da ngay tëdd nii mën a yeewu jàpp da ngay lànk doo ko def. waaw doo ko def loolu nag waxuma la ci wàllu bàkkaar waaye dana yàqal doomu aadama ci ak dundam lu bare yàlla nañ ci yàlla musal. kon nu gën cee farlu rawatina jullik fajar ak jullik gee moom ñu bari dañ naan gee yaatu na gee de moom yaatu na daal di toog ba heure bu leen neex ba mu guddi lool ñenn ñi ba minuit su ko defee defe ne nag la ñuy def noonu la fekk ña ngay am ay bàkkaar rek di tegale loolu njuumte la nu bàyyi ci xel. kon julli gu nekk mbokk yi dafa am waxtu wum tàmbalee ñaan waxtu heure nangam la tàmbale dinaa ko jàngale fii la yem. kon loolu ngay jëkk a jàpp da ngay jàpp ne juróomi julli gu ci nekk am na waxtu woo xam ne dañ naan fii la tàmbali ko dalee nangam ba nangam lii mooy aw waxtoom nga ne moom lañ la sant nga jullee ko ci. loolu yaakaar naa leer na boo ko xamee ba noppi ñun la léegi nag waxtoom woowu mu am dañ koy séddalewaat ñaari xaaj. waxtoom woowu mu am dañ koy séddale ñaari xaaj. waaw mi ngi mel ne rek ñun la nit ki kat day am ay waajur. xam ne loolu mooy tomb bu njëkk bi day am ay waajur nga xam ne xam nga ko nga ne waaw xam naa loola ñu ne waajur yooyu dañ koy séddale ñaari xaaj day am ko tudd ndey am ko tudd fee bàyyi. waxtu julli moom wenn waxtu la fee la tàmbalee yem fee nga ne waaw ñu ne waaye dañ koy xaaj ci digg bi nag xaaj bu njëkk ba ñu ne moom lañ taamu ko ca julli boo amul ngànt mooy xaaj ba gën boo ci julli fa la tuyaaba ja nekk.
boo amee ngant nag ñun la kon ñëwal ci xaaju ñaareel bi mooy ku amut ndey nàmp maam waaw kon daa am xaaj bu ñuy tudde xaaj bi gën bi ñu tànn maanaam fa la mbir ma nekk kuy njëkkante foofu ngay njëkkante bu fekkee sàggan nga wala am nga ngant ba mënoo jëlu ci xaaj booba ñu doog lay ñëw ci ñaareelu xaaj bi waaye ba tey yaa ngi ci waxtu wi nag ba tey génn koo waxtu wi bu xaaj bu njëkk ba jàllee xaaju ñaareel bi jàll nag kooku moom mooy julli gi faat na la mooy yow moom julli woo ci waxtu wi léegi ñu xool ba xam la la tee julli ci waxtu wi lu mu doon waaw bu dee ngàntal loo xam ne mëntoon a ñàkk su boobaa kon doo ci am bàkkaar bu dee nag wax dëgg yàlla du woon ngànt sa bakkan nga toppan wala da nga doon nelaw wala boog da nga ne sax man dama doon liggéey xam nga liggéey sa intérêt bopp rek la loolu du nekk ngànt liggéey du nekk ngànt liggéey moom du nekk ngànt kon saa yu julli jotee dañuy dagg liggéey yi ak liggéey bu mën a doon bul signé contrat boo xam ne bu julli jotee duñ la mën a may nga julli loolu ëpp naa def ndax da ngaa signé ak yàlla contrat ba noppi kon nag bul faussé contrat bi yàlla ngir contrat doomu aadama nga bàyyi ci xel kon nu tàmbalee ko ci tisbaar buñ la laajee julli gi njëkk a julli waaw julli yépp julli gën lañ ci njëkk a julli neel tisbaar la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jëlee julli ba mu ñëwee julli ga njëkk a jot jibril xool ba waxtoo jot mu ne ko waxtoo jot na mooy julli tisbaar waaw jibril wan ko ni ñuy jàppe wan ko waxtu wi heure bi muy tàmbali tabarkàlla daal koy jiite di rukkooka nangam jamono yooyu nag julli yépp ñaar rakka la woon waaw boobu moom ñaar rakka rek lañ daa julli ñu dañ nekkee màkka leera sax buñ daa julli daana dagan ngay julli di wax say soxla ak yu bare bari waaye yooyu yeneen i mbir la dama la ko bëgg a leeral sa bopp rek nga xam ko ngir boo ko déggee feneen kon jullik tisbaar moo jiitu jullik tisbaar buñ la laajee ne la fu mu tàmbal waxtoo mu njëkk waxtu wi gën ne xoon neewoon naa la julli tisbaar waxtu wi mu am dañ koy séddale ñaari xaaj bi gën ak ba ca tegu mu jeex bu ñu la julli tisbaar fu mu tàmbalee xaaj bi gën fu mu tàmbalee neel bu dee jamono yi léegi day am ay montre am ay calendrier yoo xam ne dañ ciy sukkandiku waaye nag léeg-léeg mu am ay kayit yu ñuy séddale yoo xam ne doo xam fu mu jógee te waxtu yi cay nekk du baax rawatina ñu féete Ndakaarook yenn barab yi rawatina mu am sax ay xeetu application waaye léeg-léeg dana am ay njuumte yow xamoo ci dara dañoo jekk-jekk nga télécharge xamoo ko defar xamoo ab yéefar la donte léegi jullit ñi danañ defar waaye yow mënoo koo xàmme waaye am na lu mat a leeral ñu bare rawatina ñuy féete Ndakaaru ñoom dem nañ ba xamutuñ waxtu jullee dañ naan 2 heures 17 heures man julleeguma 17 heures julleeguma 2 heures loolu amut waaw loolu amut julli bañ koy farataal booba ay 2 heures rek yooyu booba amutoon waaw kon nekk ajuul ci ay 2 heures rek ay 17 heures rek ay nangam waaw julleeguma 14 heures da ngay dégg ñu koy wax loolu kenn du ko wax da nga naan julleeguma tisbaar julleeguma takkusaan waaw julleeguma loolu la ñuy wax kon nga bàyyi ci xel kon ñu tàmbalee ci tisbaar mi ngi tàmbalee ci bu jant bi nekkee ci digg asamaan si ba daw tuuti jëm soowu ba kooku boo nekkoon ci àll bi da ngay daal di xam ne tisbaar jot na maanaam jant bi dafa mel ne ab liggéeyam mooy bu xëyee day xëyee fii ci penku bi fa lay génne dafa mel ne nag dañ koo sant ne ko boo xëyee da ngay traversé da ngay jéggi da ngay jaar ci asamaan si ba ca fële ba ca soowu ba léegi nag bu xëyee bu dawee xaaj bi ba dugg ci xaajub ñaareel bi foofu la tisbaar jotee foofu moom tisbaar jot na boo nekkoon ci àll bi nga xam ne amoo nodd déggoo nodd amoo montre amoo dara boo xoolee boo taxawee jublu xibla daal di siggi teen xool digg asamaan bu fekkee jant bi dana dagg sa bët yi kooku da ngay bàyyi tuuti lu war tolloog juróom minute rek su ko dee jant bi xaw a daw jëm soowu tuuti rek tisbaar jot na ba tey manees na koo xamee ci geneen anam tisbaar boo nekkee fu am naaj boo génnee ne jublu xibla boo jógee jublu xibla daal di taxaw jonn nga xam ne xawoo sëgg xawoo siggi da ngaa taxaw jonn sa takk ndeer bi da nga cee war a joggi sa takk ndeer daa war a nekk soron tànk yi waaw sa takk ndeer bi daa war a nekk soron tànk yi nga xam ne da nga ciy taxaw nii xam nga takk ndeer day féete nee ba yàgg mu féete nee waaw kay tisbaar nag bu jot sëkk da ngay boo taxawee jublu xibla rek da ngay gis ne sa taxaw même bu dee garab sax garab gi takk ndeer bi day nekk si ak suufam maanaam ci ndëggoom maanaam ci ab dàttan day foofu lay nekk su boobaa nag bul julleegul nag bàyyil tuuti sa takk ndeer xaw a jublu xibla tuuti xaw a génn jëm côté penku tuuti nga doog a julli
kon manees na koo xamee ci heure yi. léegi nag ñi liggéey calendrier ak yooyu délégué ñoom yii la ñuy natt di ko natt ko ci weeru yëpp daal lay defal benn calendrier boo xam ne dañ la koy mën a dugalal rek ne la heure yi nangam la, waaye dañ koy jàngal ba noppi nag du njëkk du ay waxee kese. bu fekkee calendrier yi wér nag laa yoo xam ne xam nga fu mu bàyyi ko, waaye yu bari nag yi ñuy séddale Ndakaaru nga ne doo xam fu mu bàyyi ko, da nga gis ne heure yi daal day am jafe-jafe yu bari te nit ñi duñ ko xam. kon tisbaar waxtoo mi nga tàmbalee bu jant bi nekkee ci digg asamaan si ba daw tuuti jëm sowwu, nga xam ne boo taxawoon téen da nga gis ne jant bi daan dàng sa bëdi wala boog jant bi xaw a jëm nee tuuti, xaw a jëm sa ginnaaw tuuti boo taxee jublu xibla. manees na ko xamee ne boo taxawee kerug lenn lu ñu nekk day nekk ci ay ron ay tànkam, so de nga bàyyi tuuti ba ker ga xaw a jëm penk tuuti, loolu day tekki ne tisbaar jot na mi ngi noonu. loolu kon waxtoom bi gën foofu la tàmbalee. fu mu yem nag waaw fu mu yem mi ngi yem ci li ñuy tuddee matu xaamaam. mooy lan? mooy bu demee ba sa takk ndeer tolloog sa jëmm. waaw xam nga dangaa taxawoon sa takk ndeer nekk sorom tànk yi wala mu génn jëm penk tuuti rek lu tolloog sebre, lu tolloog ab baaraam. léegi takk ndeer bi day gën a gudd, jant bi day gën a jëm soowu, sa takk ndeer bi di gën a génn jëm xibla jëm penku, dañuy safaanoo. takk ndeer bi di gudd bu demee ba sa takk ndeer tolloog sa jëmm, nga xam ne bu fekkoon ne yow 1m70 nga, waaw natt nga sa takk ndeer muy 1m70 yu teg aslëf, yu teg tuuti nag, daa war a teg tuuti. waaw 1m70 moom nga, waaye gis nga sa takk ndeer 1m70 la ba teg tuuti. loolu xamal ne li gën ci julli tisbaar moom jàll na. kon ma nga tàmbalee ca fa mu tàmbalee woon fa jant ba nekkee ci digg asamaan si, wala fi sa takk ndeer nekkee sa ron tànk, foofu la tàmbalee takk ndeer di gudd jëm penku di gudd loolu lépp ci tisbaar ci waxtu wi gën la bokk. bu demee ne ba sa takk ndeer guddaay boo xam ne dafa tolloog sa jëmm te ëpp ko tuuti, gën a guddee sa jëmm aslëf, loolu li muy teg mooy la gën lañ taamoon ci tisbaar day moom jàll na. léegi nag mu des waxtu ñaareelam. ba tey nag waxtu ñaareelam ci biir waxtu yi la bokk. waxtu ñaareelam ma nga tàmbalee foofa nag moom fi sa takk ndeer tolloog sa jëmm foofa nag léegi waxtu ñaareel wa dugg na. waaw waxtu ñaareel wa dugg na la ca topp ba fan ba keroog jant bi di so, moom daa gudd nag moom waxtu ñaareelam foofu la tàmbalee. foofu sa jëmm sa guddaayu jëmm tolloog sa takk ndeer foofu la waxtu ñaareel tàmbalee ba keroog jant bay so. nga gis ne kon li fekk jant bi sowut rek yaa ngi ci ñaareelu waxtu tisbaar, waaye nag da ngay góor ba jullee ko ci waxtu wu njëkk wa nag. waaw kon li fekk jant bi sowut bul wax ne damay fay tisbaar, déedéet, yaa ngi ci waxtu yi ba léegi yaa ngi joox. bu demee ba jant bi so te julleegoo tisbaar te loolu ëpp naa def, su boobaa nag kon yow yaa ngi fay léegi. su boobaa nag ñu xool ba xam ngant ndax dangaa amoon ngant ba tax dem na ba timis jot te julleegoo tisbaar wala déet. fekkee amoo ngant la tax ñuy wax nga am bàkkaar. bu dee nag dangaa amoon ngant, nga am médecin la boo xam nañ ko indiloon benn urgent mu nekk di traité di ko réanimation yi ñu koy defal di ko pompe muy kii nanga, wala mu toll ci opéré foo xam ne mënta bàyyi, loolu ngant la ndax mënta bàyyi kooku muy faatu. mu nekk ci ba jant ba so, médecin boobee fajkat boobee kooku bu demee di julli tisbaar moo ko jullewoon ci waxtu wa ñooyam. waaw ñooyam ndax dafa amoon ngant loo xam ne ci yitte ju yàlla farataal la nekkoon. kon tisbaar mi ngi noonu. waxtu tisbaar dëgg-dëgg mi ngi tàmbalee ci bu jant bi nekk ci digg asamaan si ba joy jëm sowu tuuti, fu mu yem mi ngi yem ca bu jant bi so rek tisbaar moom jeex na. waxtu wu gudd wii nag am na lu ca gën. la ca gën mooy fa waxtu wa tàmbalee ba fa sa takk ndeer tolloog sa jëmm, loolu moom moo ca gën. la tàmbalee foofa ba ci soog jant ba mooy waxtu ñaareel bi. waaye nga bàyyi xel ne képp koo xam ne mën ngaa julli ca ba tisbaar jotee, mën ngaa julli ca waxtu mu njëkk ba, amoo benn ngànt nga bàyyi ko ba ci waxtu ñaareel doonte génn ko waxtu yi sax nee ñu da ngay am bàkkaar. kon nga bàyyi ci xel. kon incha allah boo léegi ñu ñëw ci tëkkusaan di ko def noonu ba keroog mu jeex. yaakaar nañu yàlla def na ci saa borom dana ci def ak leer.